ben lobby ci biir kër gi amu len contrôle amu len kilifa goor ñi nga xamne dañuy baye seen soxna yi di ñew di len fréquenté di len def lolu ne ñom tamit am vis bo xamne amu ñu ko seen kër diko wut ci goor jigen est ce que xalé jigen du gën perte yeen tamit ميكروبي تالكو فجيجن بوني غورنغا تا ويتام نافيساتو ينغالال ميكروي ميكروي داي امناي بروبليم خامغا ادوكاسيون دو باز دا فا ام سولو تاي نيت كي مننا ام بن يار سي بير كرم مو دين مو اسلام تي لو باري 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 كان مونو كو ديتورني buñ la joxone ay milliards sa valeur batay mo ngi fi parce que tamit dañ na ndox fam danta batay bo fa demé fekk fa ay tép tép bu mbak touro bu xamala ndox touro mais pourquoi pas ñu roti wat bo ané mbak bi amna ay néfer yu ci nek wa boko foré amna ay lu ci nek ay ñagas dama nga ten ba nga wëggi wat wala nga dem siane ba nga roti wat wala nga dem ci geej ga nga roti wat li nga xamné mom moy ndox ba ñu ki wat ci base ba parce que ça va revenir rek ci li ma waxone au début que ku gor ki soxna ci mbeug mom bu muy def bir kërëm moy ki soumise mais ki nga xamné mom la bëgg muy sous muy mandi muy def li donc koku peut-être que mom moko jox ben intensité bi ben plaisir bu intense bo xamné tay bu dem keureum peut-être que rusna soxnam defal koko parce que da nan ki mom moy ay yaay domam parce que goor day tan yaay domam comme ni jigen li tané baye domam parce que yunus sallallahu alayhi wasallam amna ben momo ben soxna ñewna ne ko yaral ma sama dom bu am 2 ans munako deloko wessuna koku ñew 6 mois munako wessuna mu ñew 1 mois munako wessuna xale bi juddu ñu ngent ko munako wessuna jour bi xale bi juddo mu indi ko munako wessuna munako yonnati bi sallallahu alayhi wasallam lutax nga wax wessa munako wa munako se baye dom wala dang koy tan 20 ans avant sa yaay dom dang koy tan 20 ans avant manam bi nga nekké waxambaane nga nan man kat soxna si la bëgg am mom mu jur samay dom mom mu jur samay njabot comme niko suñu mam abdallah defé ak suñu mam aminata donc kon lolu c'est des choses yo xamné tay fi ni sénégal mënuñu ko appliquer parce que ben nous sommes au 21e siècle deuxièmement aussi tamit ñu dañu nekk ci monde tech monde technologie tay ji ni sa dom dina fanane fi geedja way mais mo nga états-unis waaw le monde est devenu un village planétaire c'est ça tay ji khadi job dina tej buntu yep dina tej buntu keuram dina tej buntu negam dina tej fenêtre way amna benn buntu bundul tej mom moy buntu internet bi dafa xam domam mom lan lay nekké ci téléphone appel vidéo yaangi tej dekk bi FaceTime yaangi tej dekk bi da ngay gis benn appel vidéo da ngay ñew gis benn way légui bu tej ak soxnam dugg ci salle de bain bi yobale téléphone def appel vidéo bu défé appel vidéo sox xalé bobu nonou ki koy soussal ki koy mandel ki koy nexal bégal ko bamou bék mu topato bopam bamou bam contane ba pay dugg bu duggé day xaral légui ana soxna sim tak mi soumise donc soxna yi ñu ngi ci sen biir kër yi di sey mais bégguñu bégguñu ci kaw lal ba parce que tamit des fois goor ki da fay égoïste ba mom bu contané mom bu paré rek dab na te dinelaw est-ce que xalat na ki soxna amna benn banex bu mu wara am mom en tant que jigen en tant que soxna donc goor ni nañ xalatat suñu mbokk jigen ni bu baax